la ilaha illallah lii mooy lanati bii moom mooy ban numéro laa xamul nag ñun daal tun réew mi nii lañ koy bàyyi réew moo xam ne lu waay neex rek def kii di mel ne rabu Fatick ba ci ngëz Queen Biz la Queen Biz la kay day doxantu Queen Biz maa ngi jégalu baal ma rek ngir yàlla rek jàppale ma rek nga baal ma dama laa soxla woon. hello how are you sëñ bi ci loolu yaa ngi jàmm ça va très bien loo soxla woon dama yàkkamti de. la ilaha illallah ay lii lu mu doon waa Queen Biz foo jëm yow xanaa fi nga jóge bàyyiwoo fa nit. mais bien sûr bàyyi na fa nit kay sama chauffeur bi la fa bàyyi ak sama kii bi sama concierge bi parce que dama war a dem États-Unis suba dagg fa benn tour yaa ma gën a xam. man sax waxuma loolu Queen Biz man Ibou Solar dama laa bëgg sama xol bi laa def yaay sama fant numéro 1 dama laa bëgg ndax dangaa rafet dangaa jonge et puis dangaa set man daal dama laa bëgg sama xol daal def yóbbaale ma États-Unis nga jaar yóbbaale ma États-Unis. ah d'accord Ibou Solar nga tudd ah loolu amul benn problème boo ñu bëggee benn bëgg nañ la ko fukk man Queen Biz moom dégg naa ñu ne yow dangaa yaru xale bu baax nga xale bu yaru nga xale bu am teggin respecté nga mag respecté nga artistes yi vraiment man bëgg naa la trop Ibou Solar dangaa baax daal Ibou Solar dangaa baax. waaw gis nga de yow dangaa baax rek man kon bi sax xale bu yaru lañ lay oowee xale bu yaru ndax man dama laa bëgg sama xol bi laal def léegi nag man mën naa préparer sama passeport ñu dem États-Unis wala pour concert bi. ah d'accord bien sûr mën na nekk ay mën nga préparer sa passeport bi pour nga mën cee dem nag da ngay fay 1.500.000 bu moo nekk prix concert bi 1.500.000 comme ça après mën nga ko jox nii ma dem defaral la affaire bi. 1.500.000 nga wax de 1.500.000 francs CFA nga wax wala maa déggul te loolu pour lan la nga ne yow pour lan la. waaw 1.500.000 la 1.500.000 pour aller kese la mais retour bi tamit 1.500.000 la boo ko boolee muy 3.500.000 si je me trompe pas loolu kese ngay fay. yow nag Queen Biz xamal sa bopp de sa roin bii nga mel ne nen. yow kan moo rep rek di ànd ak yow États-Unis sa verre yu xuddab bi di mel ni pare-brise oto. yow nag dangaa réew du nga bëgg dépassé te man du ma sa morom sa réewande bi gars yi wax nag maa ngi soo gëm nag man Queen Biz sa artiste planétaire dégg lu ma la wax ku réew nga nag wax naa la ko nag du ma sa morom nag nokk la da nga bëgg a dee laay def nag wax naa dama ne yaa bindoo nit tama ñu tëggee la ñaari boor bi nga nekkee artiste planétaire nga war a xool looy sol yow nga jël sa caaya ju ënd ju forox ji nga xam ne bala gi de sa xaj na ci ñuy wax nag xaw ma foo jëlee foo méree couleur bu la su te lépp da nga koy def mu bula ah sa prix bi xaw ma li prix la xaw ma day xaj la di jaay laa ma ñu forox ak kanam gu bon gi di mel ne day yëmb. yow man ngay xas man Queen Biz man ngay xas jëla sa pause maa ngi ni di woo police laay woo. ah baal ma àq nag baal ma àq Queen Biz baal ma àq man dafa dama laa bëgg baal ma àq dégg baal ma dégg yaay Queen Biz yaay sama maam booy yaay suñu maam yaa bëgg a xam sa bëñ ji ko xool sax xam ne mag nga maa ngi jégalu Queen Biz baal ma àq. baax na daal dinaa la baal nag parce que man awma problème damay préparation nii pour sama concert aux États-Unis bi. sama xarit su ma jëndee ginaar may la poccaay sama xarit mais sànq nag bi ngay wax noonu damaa dégg nga ne tuut doo bëggoon xam ndax loolu téléphone bi la wala téléphone ginnaaw kër gi la. ah d'accord loolu suma producteur bi moo may bippé de parfois daf may bippé comme ça ma teel a dem ñu préparer daal. ah d'accord xam nga yow sama xarit nga léegi xaaral ma may la sa ndox comme ça boo demee ba ci yoon bi bu la woowee nga laabu ci ba pare nga continuer sa répétition. comme que yow nee nga danga maa bëgg te yàlla tax su ma sañoon duñ taxaw ci mbedd bi dañuy dem ba suñu kër nga toog waxtaan ak sama yaay man daal loolu moo ma gënal sérieusement. ah dem ba seen kër loolu est-ce que jar na ko. ah jar na ko kay xanaa bëggoo ma. ah bëgg naa la kay mais xam nga lan mooy problème bi dafa am meer yoo xam ne dañoo tàng comme café saaf foo leen fekk dañuy bax mooy loolu mais garaaw bàyyi ma affronté ko yow jaral nga ma lu nekk. sëñ bi eggal ci saal bi ma wol la sama yaay. ah ñi moom seen kër gi wallante ko na te neex di ah ñoom dañ maa teel a fuyal sax ma ñëw rek ñu tàllal ma kilim bi maa ngi liw de maa ngi mel ni ku nekk États-Unis sedd guy ah waa ñii moom seen kër gi macha allah di ah
dugal ma ci saal bu neexee nii ba pare taalal ma kilim ah sedd naa de fi mu toll nii moom maa ngi yëg neex maa ngi mel ni ku nekk États-Unis ah waaye man tamit baa doola naa de ah sama dàll yi nga xam ni nawetu 2017 laa ko jëndoon ndox bu nekk xuus naa ko ba pare ñëw di ko dugal ci saalu jàmbur bi waaye ah garaawul fii de Sénégal la moom réewum teranga ragaluñu loolu. salaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. sama doom na nga def ah yow moom yaru nga di ah yow ni nga ma fayee moom macha allah sama xol bi sedd na ci guy. dëgg la kay man suñu kër sax yaru lañ may tuddee. damaa yaru wax dëgg yàlla moom. waa lu doonoon say tànk. waaw man nag xale bi moo ma indi woon sa doom ji waaw moom de laa bëggoon ñu waxtaan si. ah mbaa jàmm. waaw jàmm la rek parce que tey suba dama dajak sa doom ji si boulangerie bi mu jënd mburu ma ne ko jarul ngay jënd beurre ndax mayonnaise nga sama xol bi ba pare waaw maanaam daal ci kaw gàttal dama koo nopp. ay waaye man ko ne yi jaaxal nañ ma de ah yéen seen façon yi wax yi mooy lan mayonnaise na sama xol bi luy loolu ah yéen yow xanaa géwél nga. non man duma géwél meer loolu ay wax yu bees la rek xam naa nag yow doo ko xam yow ay sëtem ngay xam ay moo amour ah genre yooyu ngay xam ndax yow mi ko la xool xam ni mag nga xam naa ni dund nga 95 ans sax ndax sa bakkan yi ku ko xool xam ni yàgg ngaa nooyi ceebu jën kenn du la wax nu mu mel parce que yàgg ngaa raxasu te sa kanam gi ku ko xool ak ni mu rasee nii di mel ni pain wala bu tawte wax dëgg yàlla xam ni yow mi mag nga quoi xam naa nag genre moo yooyu doo ko xam mais ci kaw gàttal daal maanaam sa doom ji moom dama koo nopp dama koo bëgg te su ma sañoon ngeen may ma ko. ah waaw dégg naa sa wax sama doom dégg naa la bu baax waaye de xamal naa la dara de yow moom ku yaradiku nga sa kanam ji ku ko xool xam ne ku réew nga amoo benn respect ci mag man lu bon mat naa la ndey kon waroo tudd sama kanam gu ras yaa may dégg. mère bul wax loolu waaye bul wax loolu man moom sama xarit nga wax dëgg yàlla xam nga rek man damaa bëri ambiance bëri kaf rek loolu la quoi. ah yow tamit mère yaay sama xarit su ma jëndee ginaar may la pooj ba yaay sama xarit waaye de bëñ ñu ngi koy lekkee mooy sama problème tey lii gémmiñ gu mel ni pulaye bu màbb ana bëñ la baal ma jégalu maa ngi jégalu mère damaa juum de xam nga damaa bëri kaf nag yaay sama yaay booy. waaw xam nga sa réewande gii nga réew du tax ma bañ laa may sama doom dinaa la may sama doom ndax damay bañ mu lamb te tamit xam naa ne sa réewande gii doo ko continuer noonu yàgg di nga ko bàyyi waaw waaye nag dafa am leneen lu ci am. sama doom ji su ma koy mayee nag dama cee bëgg teraanga ju mat sëkk ndax samay mbokk dañ maa yàgg defal teraanga dëgg la kon nag su ma demee bay mayee sama doom teraanga gi ma samay mbokk defaloon faaw ma delloo leen ko ndax fi mu toll nii premier cadeau bi rek bëgg naa ci 3 millions waaw ndax xale bi ma yor macha allah jongama la te téye na boppam tamit bëgg naa ci 3 millions ak iPhone 13 Pro Max. mer noonu na iPhone 13 Pro Max nga wax. waaw moom laa wax ndax sama doom ji mérité na lu ëpp loolu sax. ah mais yow moom daa mel ni xamoo lu bari de yow mii xamoo lu sa kanam nga ni ma nga wëgg sa kanam gi ni mel ni Pro Max ah yow mais da ngaa fàtte ni jamonoy rajo nga maaseel te booba taxul sax ñu joxoon la rajo Pro Max nga ñëw fii dama laaj 13 Pro Max xoolal meer bëgguma yii de may wax mu ciy doole 3 millions xoolal yow gis nga bu fekkee loo posé sa bëñ yi nga xam ne daa màbb ba pare. bu fekkee loolu nga bëgg nga dem jaaree ko feneen waaye du ci man de ah sa doom jee di mel ni gilem gu ndaw ma koy sagal ah nga war ma kaa may rek ma dem saa joxe dara nga may laaj xoolal meer bëgguma yii de ana ay taatam sa doom ji nu mu mel taat yoo xam ne comme baaraamu liir mu mel ni xar mu xiif xoolal meer xoolal bul ma defati yii de man fu buntu kër gi féete sax man ma ñëw dem sama yoon nga naan ma ay Pro Max yor naa ko waaye dama ko dul def ci sa doom jee mel ni laaxu bi sab sama doom nag bul wax loolu dama la doon napp rek 500 000 rek doy na ah ñëwal jël si ko yónnil ses parents ñu ñëw jël si ko xam nga léegi jëkkër dafa xaw a jafe te damay bañ mu lamb ñëwal yónnil ñu ñëw ñaan si ko ah moo gën ci yow de waaw man moom xam nga man la ñëpp di wër waaw su amee chance nag ba ma ñëw fii moom di ko seet si moom ah waaw da ngeen ko war a gaawal waa sëñ bi daal nga dimbalee ma ci dara xam nga rek gone yi dañoo bëgg connexion bu demee daal moom dinay connecté wu rek dégg nga waaw jërëjëf waay ma gone yi rek moom seen connexion du jeex man mii moom la may bëgg a rayee waa baax na jërëjëf dinañ ci bàyyi xel amul benn problème
Nabou lu xew ñetti fan yaa ngi nii lekkoo naanoo di jooy di jooy wax ma lan mooy xew laa la wax. ay yaay dama ambu Nabou yaay ñàkk jom dëgg Nabou yaa bon Nabou yaay xaj Nabou yaay mbaam. ay yaay tey moo ko dimbali ma xam laa wax sa jooy seytaane yi jooy di maa ngi jooy deret wax ma nag kan moo la biiral ma lijjanti ko. salaamaaleykum sëñ bi na nga def. maak jàmm mère ci loolu nag yaa ngi jàmm. yaay moom mi moo biiral. ya ambu yow Nabou ko moo la biiral nga ne. xam laa la wax yow yaa ma biiral yow mi yaa ma biiral laa la wax. yow yaa biiral sama doom abi baba ko ma naar yow te ngay xamal kan yow. mère yaa ngi tooñ de te yaa ngi wax di ma tëfli waaye yow mère xanaa mu tarta nga diwoo yow sa yaram baa ngi kenn xamul lu muy nduru xaw ma dafa xees xaw ma dafa ñuul comme dama daa fëriñ. sacrifice bi nag kenn xamul lu muy nduru sa gémmiñ gi mi ngi foroxo léegi nag sa doom ji nga xam ne daa doxo ba jeexal ay tànkam ñëw nag man mi nga xam ne bagage xale laa yor nga ne mën naa ko biiral man. yow réew nga de yow lii bu nekkoon sa gërëfas ak ndey di nga ko tudd yow waaye nag Nabou ma tooñ dama bëgg wax ma yaa ko ëmbal wala ëmbaloo ko. mère man xale laa au moins lu dul 7 ans te man ay bagage xale laa yor sa doom ji man dafa ma lu dul raay ak fóon. yow yaa mën a gàtt yow nga xam ne sa bagage yi comme cour yow ko xam bagage yi comme cour yow. allo waaw mon cœur tey dégguma la ci loo nekk. ça va alhamdulilah tey moom sama yaram dafa neexul dara quoi. waa gaaw ma lan moo xew da ngaa feebar wala. non xanaa yëgoo Aziz Ndiaye ak jabar ji wala yow yëgoo challenge boobu noonu Aziz Ndiaye ak jabar ji yëgoo ko. waaw yëg naa ko bu baax kay léegi yow loolu la ma ci sa problème. waa gis nga dafa takk ndaw si may ko xaalis bu bari te actuellement man sama xel ci takk la rek la nekk. waa loolu da neex na moom waa léegi yow doo yónnee ñu may ma la loolu kay jarul jaxle. waa moom xam nga li may soxna si presque may na ko 200 briques la ko may actuellement te loolu moo tax ma xaw a ragal te man actuellement 100 m kese laa yor quoi. ñëpp nee nañ naa la bàyyi samay xarit bàyyi nañ ma samay rakk bàyyi nañ ma lépp man topp la xam ne bis dina ñëw rek nga teral ma siggal ma samay kanamu noonu siggal ma samay kanamu morom de gis naa am na ñoo xam ne dañuy may seen jabar yi ay 200 millions waaye 100 millions yooyu ma bëgg a may noonu dama ciy kontaan ndax xam naa ne yow boo amoon lu ëpp loolu di ma ko defal Ndiaye Farawaade Ndiaye kontaan naa ci yow. Nday Roxi Gajaga dégloo ma xel te bañ maa dégloo xol dama ne Aziz Ndiaye may na jabar ji 200 briques brique mooy million may na jabar ji 200 millions man fi mu nekk nii 100 m kese laa yor mooy 100 000 laa yor te 50 000 sax dama koy abba sama benn xarit bu ñuy wax Abdou moom laa ko bëgg abbu. d'accord kon yow daal yow 100 000 nga ma bëgg a may daal 100 000 francs. billaay yow loolu la de 100 000 rek laa yor te actuellement 50 sax dama koy abbu ni sama benn xarit bu ñuy wax Abdou mën naa ñëw wala ñaanti la. fan ngay ñëw dama ne nga tegal sa ndey fël laa la wax ak sa 100 000 laa la wax. ma woo téléphone yow naroo tekk yow naroo torox nga yow maa ñàkk jom di gën ak yow nga xam ne tus yoroo ko. Nday Roxi xaaral ma bamtuwaat la ko dégloo ma xel te nga bañ maa dégloo xol. dama ne Abdou Ndiaye xaaral ma bamtuwaat la ko sa gi ñog bàyyi laa la wax ma woo téléphone dégg nga lu ma la wax.